بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد خير من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد في بداية هذه الجلسة ندعو الله سبحانه وتعالى لإخواننا المسلمين في غزة أن ينصرهم سبحانه وتعالى على أعدائهم وأن يثبت أقدامهم وأن يتقبل شهداءهم إنه ولي ذلك والقادر عليه loolu mbokk yi noo koy sàkku ci yéen ci waxtu yépp noo ngi war a tàmbulee tey ci fasbir ala ma yaquluun وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى سن أبو من وجعل سوغ دور غنا سن أبو لا دفا فد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فمن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى فقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى لا إله إلا الله الرحيم فاصبر على ما يقولون faagi nekk ci baatu fasbir nee ñu faa u fasihatul kalaam la su fekkee ne yëf yaa ngi demee ne ni ma la ko waxee te mooy yeexe gi ma yeexe mbugalum sa noon yi nekkut ihmaal waaye imhaal la su fekkee ne mbir yi mi ngi demee ne ni ma la ko waxee te mooy yeexe gi ma yeexa mbugal sa noon yi du dama leen a neenal waaye dama leen di teeylu imhaal su demee noonu kon fasbir muñal ana looy muñ ala ma yaquluun li nga xam ne ñu ngi koy wax
noonu yi nag li ñuy wax yonente bi alayhi salatu wasalaam lu bari la. bismillahi arrahmani irrahim wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliqunaka wala la yazliqunaka bi absarihim wala bi absarihim wa yaquluna innahu la majnun wa yaquluna innahu la majnun. bokk na ci xikmatul quran saaroo laataa ko yàlla yi tàmbali daa njëkk a weddi wax ji doo wax ñoom seen wax ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. kon wa yaquluna innahu la majnun amul place ndax seedes yàlla moo gën a dëgër seedes ay doomu aadama. léeg-léeg itam ñu ne yonente bi ab shaa'ir la waykat la nañ ko xaar rek teylu ko la daloon waykat yi ko jiitu woon ay Labiid ak gaa ñooñu fa lay mujj mooy dem ba xew wi rek. am yaquluna shaa'ir natarabbasu bihi raybal manuun. léeg-léeg ñu ne kaahin la maanaam gisaanekat la. borom bi nee na wa maa huwa bi qawli kaahin. alquran du waxi ab kaahin koo xam ne day def li ñuy wax kahaana di jéem a xamtu lu ñëwagul. boo ko toppee du jeex li ñuy tuumaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. borom bi ne ko yooyu nag bakkan bu mën a doon day jeexital ci yow bu la sa borom dimbalewul. ndax bu fekkoon ne loolu amul benn taasir ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam du jar yàlla naan ko muñal loolu maanaam muñal jooju wax. ndax lu amul taasir duñ sàpp ceew nga di ko muñ. borom bi ci beneen barab leeral na ne wax jooju dafay jeexital. wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. nun yàlla xam nañ ne sa dënn mi ngi xat ndax yorub dëgg di ko tisaare ay xalaat waroo ci yow kii ne lii la kële ne lee la kële ne lele la te yépp nga di ci jot. loolu dafa mën a bàyyi ci xolub doomu aadama ak xat. borom bi subhanahu wa taala waxoon naa ci jataay ba la jàll daf ko koy wax lu bëree bëri léeg-léeg sax mu di ko defal naan ko fi mu ne gaañi maanaam du sa jëmm ji la ñuy weddi ndax xam nañ ne yow amiin nga waaye sama aay yi moo leen neexut. du sa jëmm ji ndax sa jëmm ji moo xam ne fa innahum laa yukadibuuna maanaam duñ la askanale aw fen ndax xam nañ ne amiin nga ñoom loolu lañ la daan tuddee walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. kon fasbir ala ma yaqulun. képp koo xam ne da ngaa bëgg a teg sa tànk fa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam tegoon te mooy di jéem a woote ci yàlla xuma woote ci leneen de woote ci yàlla laa wax jóoraxut dara. li wér te wóor mooy démb dana dellusiwaat ci yow amul sikk sàkk la maxaal. wala tajidu li sunnatina taxwila walan tajida li sunnatillahi tabdila. faw mu dellusiwaat. moo tax ba tey xalaat yi waroo woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day waroo woon ci yow rek. ñii danañu wax leela ñu toog ba yàgg ne boo moytul lële la kenn leen waat dañuy waroo duñ mën a am yow ci yow benn taxawaay bu leer moom. waaw ndax kenn ku ci nekk léeg-léeg bu lay diglu la bëgg a dégg lay diglu waaye du li ngay wax tamuy waxi boroom. ni ko yàlla waxee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam gaa ñi ngi lay diglu waaye xam naa liñ bëgg a dégg bokkut ak li ngi leen di dégtal. nahnu a'lamu bima yastami'una ilayka nahnu a'lamu bima yastami'una ilayka. liñ bëgg a dégg ak li ngi leen di dégtal bokkut. dégg nga moo tax saa buñ génnee rek najwa daal di tàmbali. wa idhum najwa id yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. loolu mënta ñàkk yoonu yàlla ku ci soobu te bëggoo ku la wax dara bëggoo ku la xusi da nga ciy génn force lu nekk danañ ko wax daa fekk na nag la yàllay wax
tax moo compte li nit ñi wax comptut loolu lu mat di bàyyi xel la ci waxtu ne fasbir ala ma yaqulun wa sabbih da ngay sabbal yàlla bi hamdi rabbika tasbih goo xam ne mutalabbisan dafay làmbu santaale en même temps sa borom wa sabbih bi hamdi rabbik mooy subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi da nga soreele yàlla lépp lu yellut ci moom ci subhanallah bi waaye da nga koo bakk ci matam gi matam googi nga xam ne ci la yelloo ak cant subhanallah wa bihamdi loolu digal naa la ko nga di ko def kañ qabla tulu'i shamsi njëkk jant bi di fenk ak kañ wa qabla ghurubiha ak njëkk jant bi di so ak kañ ba tey lenn ci waxtu yu guddi yi def ci def wa min aanaa'i layli fasabbih lenn ci mu fas woon loolu lañ wax mooy del sàbbaal yàlla ndax loolu ci boppam jalaa'un lis suduri wa tafrijun lil kurubi wa unsun lin nufus wa itminaan lil qulub tudd yàlla dafa mën a xaj ci ab xol tudd yàlla daa mën a jural nit ki muy wétlikoo yàlla te su ko dee wétlikoo nit ñi dañuy di gis nii rek waaye wétlikoo wu leen te bokk na ci bànneexu ngëm yàlla ak bànneexu tawxiid mooy di wétlikoo yàlla kuy wétlikoo yàlla foo ko fekk du wéet maanaam du wéet même bu nit ñi jàppee ne dafa wéet zahiran batinan wéetu ndax mi ngi wétlikoo borom bi subhanahu wa taala te tudd yàlla googi da laa mën a dimbale ci loolu kon wa sabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min aanaa'i layli fa sabbih leen nag ci mufassiruun yi nee ñu fa sabbih jooju borom bi subhanahu wa taala lim ci jublu mooy na nga taxawal julli ñu bëree bëri ci mufassiruun yi loolu lañu wax ibnu kasir bokk na ci ñi gis loolu te kon dafa mel ni kon tasbih ab pàcc la ci biir julli ñu wax ko jublu ci julli ab pàcc la ci biir julli ñu wax ko jublu ci li nga xam ne mooy julli su ko defee kon day mel ne waxtu julli yépp day dugg ci biir ci ak junj ibnu kasir nee na qabla tulu'i shamsi borom benn ci jublu gan julli salaatul fajri julli fajar qabla tulu'i shamsi ci lañuy julli fajar wa qabla ghurubiha ak njëkk jant bi di soo ci lañuy julli takkusaan bokk na ci lim dëgërale waxam jooju ma jaa fi sahihayni an jarir ibn abdillah al-bujali qala kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam فنظر إلى القمر ليلة البدر فقال إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا ثم قرأ هذه الآية جرير بن عبد الله البجلي nee na dañoo mos a toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jékki-jékki xool weer bi laylatul badr laylatul badri mooy gën guddi fukk ñaata fukk ak ñeent nga xam ne weer wi day leer nañ mu ne yéen saxaaba yi day da ngeen gis seen borom ni ngeen di gisee weer wi nga xam ne bu baa boo xante du fa am xam nga weer wi boo koy xool jërul sa morom du la ci buux wala jërul buux ngir bëgg koo gis ñëpp mën nañ koo gisandoo te kenn du seene kenn mu ne noonu da ngeen ko gisee seen borom yal nañu yàlla dimbali ñu bokk ca ñuy gis yàlla yal nañu yàlla dimbali ñu bokk ca ñuy gis yàlla allahumma taqabbal innaka anta samiul alim loolu moo tax ajana sax far ajana gis yàlla ko tax fuuf bokkuñu mu ne moom yonente bi alayhi salatu wasalaam bu ngeen mënee góorgóorlu ba kenn du leen not ci ñaari julli yi na ngeen ko def mooy julli gi nga xam ne moo jiitu njëkk jant bi fekk muy julli fajar ak wa qabla ghurubiha
ghurubiha mu jël takkusaan te kooku sax moom ron na ci ahadis yu wér takkusaan kum faat fa ka annama wutira ahlu dégg nga kooku ay hadis yu wér sax na ci julli suba itam gis nga ko salaam nee na julli yi gën a diis ci naafiq yi boole na ca julli fajar asqalu salaati ala almunafiqina salatu al-isha'i wa salatu al-fajri walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwa kon dafa mel ne Ibnu Kathir dafa indi hadis bi pour tegtaloo ci ne fa sabbih jooju mën nañ cee jublu julli qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min aanaa'i layli ak lenn ci waxtuy guddi ndax ana jamu in yun la ka ximlun man nga wax itam in wun wala neexee jamu in yun wala in wun waxtuy guddi am nañu ne wa min aanaa'i layli googu fa sabbih da cee jublu li ñuy wax tahajjud mooy yeewu ci guddi di julli lu am solo te jafe lu am solo te jafe képp kuy woote ci yàlla daanaka xaw naa nekk ci yow waajib kuy woote ci yàlla daanaka xaw naa nekk ci yow waajib mooy muy taxaw guddi maanaam lu ama solo la lu am solo yéen salaam la ci indi ci ay ahadis xanaa ubashirukum bi shay'in dégg nga basharana bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci ne bu dul dara itam maanaam wér-gi-yaram daf koy jox doomu aadama la ca gën nag mooy ca waxtu yu mujj ya te santeeg sa borom ci màggam ga ak na mu yella ci moom muy wàcc bay wax naan ana ci yéen ku may ñaan ma may ko ana ci yéen ku may jéggalu man koo jéggal loolu min al aana fa saa'idan fal nu'ahid Allah subhanahu wa ta'ala ala an nabda hadha al amal ash-shaq ala an nufus nu'ahid Allah buñ ko lëranteeg sa borom rek mën nañu caa dimbale bi boo gisee sa borom alquran saa buy tagg gaa ju baax ñi rek lan leen teggeloo faaw mu taggee leen taxaw guddi atarda an la takuna min bayni haula'i alladhina yamdahuhum Allah ta'ala la walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman gis nga ci ibadur rahman yi gis nga waa ajjana ma ne kaanu qalilan min al-layli ma yajahun gis nga ci beneen barab muy tagg gaañe naan wal mustaghfirina bil ashar ñi nga xam ne waxtu njël yi dañuy yeewu di jéggalu borom bi subhanahu wa taala alquran loolu dama lay jëriñ nag saa bu yàlla tagg ay nit nga fexe ba bokk ci biir nit ñooñu muy tagg dégg nga seytaane dama jàpp ne xam nga xam ne lii li ci nekk ci yu dafa bëri moo tax léeg-léeg muy saw ci noppi ñu bëri yéen bi ko wax salaam seytaane léeg-léeg da ngay nelaw mu saw ci sa noppi bu ci sawee nag doo yeewu fajar ci xadis bu wér a wér bu ñu sawee ci sa noppi maanaam julli fajar doog rek waaw yonent bi alayhi salatu wasalaam ci benn xur woo xam ne seytaane am na doolay biddantiloo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaaba xadis baa ngi ci Muwatta Imam Malik bi yonent bi yeewoo dafa wax ne xur wii day seytaane no fi man waaye bu ñuy julli suba gi bu ñu fi jullee nañ dem ci beneen xur ku am kàttanu mën a biddantiloo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam keneen ma ta wax seytaane du ko ñuy tëdde ku sa digg yàlla rek dox sa digg moom waaw yàlla rek mooy dox sa digg ak seytaane waaye mag la moo xam ne li fi xew lépp xam na ba addina ko soog nekk xam na ko ba muy liste ba mu yor bu la wanoon ña nga xam ne ñu doon jéem a dama def leen nangam da nga ci gis koo xam ne da nga tiit sax waaw moo tax seytaane moom yàlla dong moo ci mën a musal nit yàlla dong moo ci mën a musal nit sëñ Tuubaa day wax ne man seytaane sama borom laa doxale sama digg mu waaye jiwuma jéema bëreeg moom inni ja'altu llaha rabbiya yaxuul bayni wa baynahu ida biya yasul su ma bëggee song yàlla laay jéem a doxale sama digg ak moom waaye du ma ci jéem a song moom kooku ponkal la moo xam ni maanaam du sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci julli bu ñu xam ñëpp xam ko muy kër ci biir julli moo yor ci sallallahu alayhi wasallam
ëppalee ne xanaa li ma def jaaxal leen ñu ne ko waaw mu ne Iblis moo yoroon ab jum bëgg maa yàqal sama julli ba ma jàppanteeg moom ba xoj naa ko xoj ba lorom yi sax seddaay bi mi ngi sedd sama loxo yi dem naa ba nar koy yeew ci jàkka ji waaye ma fàttaliku la sama bopp yonente ba ñaanoon borom bi subhanahu wa taala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di loolu jublu wax mooy kee daa doonoon ab malik doonut nabi daa boole woon ñaar yëpp mooy doonu yonente ba noppi nekk buur di soppaxandiku ci shayatin yi xam ngeen ne Suleymaan suñu borom da ko mayoon muy soppaxandiku shayatin yi di leen di yeewa wa axarina muqarranina fil asfar nee na nag man dama bëgg a doonu yonente kese waaye du ma nekk koo xam ne ab buur laay doon buy soppaxandiku ci yeneen yi loolu moo tax ma bàyyi ko waaye kon daa koy yeew fii ci jàkka ji ba xale Madina xëy di ko sànni xeet sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli muy xojanteeg Iblis kon keneen ma toog Iblis moom mi ngi noonu tudd ko rek dégg nga laanatullahi alayk ba ca teg yàlla bu ne la wax nga ma loo xam ne xaaral ba nopp ci yow waaw waaye laanatullahi alayhi waaw laanatullahi alayhi almutatabi'a waaw nasalullah taala an yub'idana anhu mi nga kon fa sabbih wa atrafa an-nahar wa min ana ilayhi fa sabbih jooju dafa am ñu ko firi tahajjud moo tax ma waxe ko noonu ba saxaaba ga waaye ba tey ñenn ñi neeñu wa min ana ilayhi day mën a dugal jullik timis mën a dugalaale jullik gee kon subaa ba demee ne fajar tuddoon naa ko tudd timis ak gee ak takkusaan am déet mu def gan julli tusbaar jooju mi yaa ngi koy dugale ci wa atrafa an-nahar mooy cati bëccëg dañoo jam'u baat bi waaye tasniya bi lañ jublu maanaam wa tarafay an-nahar lu mel ne wa aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafa min al-layl ñu ne min baabi itlaq al-jam'i wa iradati tasniya faqad sagat qulubukuma maanaam mooy qalbakuma xam nañ ne jam'u léeg-léeg maanaa ñu indi ko te fekk tasniya ba la ñuy bàyyi xel wa atrafa nahar jooju dañ ko def fi muqabilati ana al-layli wa bitaali kon day mën a dugal li nga xam ne mooy jullit tusbaar lu tax mu dugal jullit tusbaar ndaxte tusbaar yi ñu ngi koy amal ci waxtu zawal te waxtu dafa dajale ab tarafayni ndax nisful awwal ci bëccëg gi foofu la jeexe nisfu saani bi itam ci la commencé nihayatu an nisfil awwal min an-nahar wa bidayatu nisfi saani loolu moo tax ñu wax ne tusbaar mën naa dugg ci buntu wa atrafa an-nahar jooju la'allaka tarda lu tax yàlla di la sant lii mooy la'allaka ndaxte lee yow tarda da nga gërëm li la sa boroom dencal ëllëg ci ab yoon wala la'allaka turda ba tey aw njàngin la woo xam ne njàngin la bu wér la'allaka turda waaye Tabari nee na ñaari njàngin yépp benn la ndax suñ ne la'allaka turda ndaxte lee ñu gërëm loola buñ ko gërëm loo maanaam dalika mooy kon gërëm na su fekkee dañ ne ko la'allaka tarda ndaxte lee da nga gërëm itam su gërëmee maanaam dalika dañ ko gërëm loo moo tax ñaari maanaa yi benn rek la la'allaka turda ñaari njàngin la yoo xam ne yépp sax na la'allaka tarda ak la'allaka turda bi borom bi subhanahu wa taala digalee yonente bi alayhi salatu wasalam mu jublu ci boromam di ko faral di sàbbaala te sellal ci maanaam mu njëkk mi wala mu saxoo julli ci waxtu yépp mu di saxoo julli ba mu noppee ci loolu nag da ko aaye muy xool lim jox ñenn ñi ci àddina te loolu ñun ñépp ci dugg mu ne ko wala tamuddanna bul tàllal aynayka sa ñaari bët yi maddul basari ak mu gën a yaatu li ñuy tuddee an nazar maddul nazar ak nazar bokku ndax am na loo xam ne mën nga koo xool nii rek dégg nga waaye xool bi du la jàpp ak loo xam ne danga koy xool di ko xool ba nga xam ne loola maanaam yéem gum la yéem moo tax sa bët yépp foofu la jëm par benn yoon te loolu li ëpp ci li yàlla jox ñi nga xam ne ay noonam lañ
dafay faral di yéem ñi nga xam ne ay jullit lañ ba di leen fàttaloo borom bi subhanahu wa taala. demal Europe nga wër fépp nga gis maanaam taqaddum gi avancement gi am ci wàllu addina dégg nga ba àgg tey yi ñu tuddee ay naatixaatu saxaab muy gratte-ciel yi maanaam étage yoo xam ne boo ko doon xool da ngay xool ba sa bët yéex takk su ko defee yooyu nag nga topp ci di xool nga xam nga yii nañu fexe ba am di déedéet wala tamu dana ay nekk jullit ñu bëri illa man rahima rabbuk foofu dañ fi dugg bu leen oto bu baax rombee oto boo xam ne weer yi ñuul dugg faw ñu commentaire suñ bi xooloo wala tamu dana ay nekk da nga xool ba bëtam jeex loolu la ñuy aaye sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tamuddanna aynayka ila ma jëme ko ci li nga xam ne mattaana bihi noo ko bannee xolal azwajan maanaam asnaafan ay xeet minhum ci ñoom yéefari ma mattaana bihi azwajan minhum maanaam asnaafan minhum am na ci ñoom ñu bëri ñoo xam ne dama leen a jox addina bañ ñu bëri la ko lool sax loolu borom bi subhanahu wa taala mi ngi aay yonente bi alayhi salatu wasalaam muy jëmale ñaari bëtam di ko xool xoolub xemmeem ci li nga xam ne daf koo def mu nekk mataa di bànneex mu jox ko ñenn ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ moo xam ay daraja la yu ñu am wala lu mel ne ay alal yu ñu am wala ay doom yu ñu am yooyu yëpp zahra la sa borom zahra la tudde zahra mboolem addina bi li fi taaru bul bàyyi dara sa borom nga tuddee nuróoleeg zahra muy ak fleur soo duggee ci ab ba bustaan ab tool suba teel ba fekk yépp génn toj bee xam bee mbokk bee nangam ni ñuy taaroo di attirer sa attention nga taxaw di ko xool bu bëccëgee ba jant bi génn rek yépp day daal di lan lax su laxee bu la ca yéemoon suuf la jëm zahra al xayaati dunya maanaam tóortóorub dunduk addina bu suufe gii la maa leen ko jox li naftinahum ngir nu fitnaal leen nun yàlla fii ci moom kon da ngaa war a xam ne ñii di ay yéefar lii ñu am lii rëy naa xool wan tur la ko yàlla jox zahra fil xayaati dunya ndax fi zahra bi mujj rek lay mujj même jëmmi addina jépp sa borom mi ngi koy nuróole kama in anzalnahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams waaye ñu ciy jëriñu kadhalika nufassilu al-ayat li qawmin yatafakkarun fi mu doon dugal àll bi fi mu doon nii rek dugal àll bi ba muy soog a ba nawet bi soog a door boo duggee àll bi fa tusbihul ardu muxdarra léppay mboq léppay vert waaye fi mu toll nii boo ko duggee da ngay fekk lépp wala in arsalna rihan fara'ahu musfarra summa yahiju fa taraahu musfarra lépp fi mu toll nii maanaam musfarra noonu la addina mel kana wax ne noonu la addina mel ku ko wax sama baa dem na borom addina moo ko wax borom bi subhanahu wa taala kon addina boo ci nekkee faw nga diglu borom addina mu wax la lii ngay waaj a rayante lu mu doon est-ce que jar na rayante wala jëru billahi aleykum ndax xamoon ngeen ne ki gën a néew kër aljana ci doomu aadama yépp ki mujj a dugg àjjana ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki mujj a dugg àjjana këram gam fa am xam ngeen nu mu toll la addina
même iman ga ngay defee loolu yàlla la ko bëgg loo moo ko rafetal ci sa biir xol wa zayyanahu fi qulubikum moo la bañ loo al kufra wal fusuqa wal isyana ulaika hum rashidun lu ci topp fadlan min rabbi li woo fadlan min allah wa ni'ma ngëneelul yàlla la ak xéewalam moo tax lim defal yàlla bala ko kenn waxati na wax li ko yàlla defal cey diw lim defal yàlla defal na ko deful dara sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna awwalakum wa insakum wa jinnakum law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin ma zada dhalika fi mulki shay'a loo defal yàlla cër yi nag yi ngay jaamoo yàlla nag xol biñ tàggat nag kon mi ngi noonu yii du dara da ngay dox ba yàgg rek nga gis benn oto ba gënoon a taaru mu dal ci kaw garab maanaam dégg nga yàqu ba demal ci fa ñu sànni oto yi rek bépp oto bu fa ñaaw rek masoon naa rafet ak ne moom li fi gën a soof mooy loo yóbbu ci barab ba nit ñi di ko yéem boo ko bàyyi woon a summi ba déwén dellusiwaat boo ko yóbbu maanaam kenn du la ko lépp nag laa wax kër goo fi wax ci dëkk bii ne moo fi gën a taaru bu déwén jotee doo wax ne moo fi gën a taaru da nga wutaat geneen zahratal hayati dunya linaftinahum fii wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa rizqu rabbika wërsëgu sa borom lam la dencal wa rizqu rabbika mufassiru nee na mooy gëm gi nga ko gëm wa rizqu rabbika nee nañ mooy nubuwa gi nekk ci yow wa rizqu rabbika mooy mbooleem li la sa borom jox te muy ay maanawiyaat xayrun moo gën loolu lépp qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un mbooleem lu nit ñi dajale wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un surat Zukhruf fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un kon wa rizqu rabbika xayrun moo gën fuuf wa abqa it moo gën a des aljana moom aljana doy na waar de yàlla xam na ko aljana moom yàlla nañ ko yàlla dajale rek ni ñu mu dajale ci barab bi moom mi nga xam ne mooy borom aljana soxla nañ ko de noonu ko koy ñaan tey moom may na ko ci ak mbaaxu boppam bi karamihi wa mannihi inna wali dalika wal qadru alayh wa rizqu rabbika xayrun wa abqa borom bi subhanahu wa taala ba mu ca jógee mu digal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha mbokk yi aay bi sababu nuzul bi mooy aay bi ma jàngoon léegi sababu nuzul bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu yónni benn waay di ko lebloo léeg-léeg jàngkat yu bëri dañ koy def surtout jàngalekat alxuraan yi dara yoruñu laar gàcc néew ko Sayyidina Muhammad laa la indi daa yónni benn waay di ko lebloo ab dund ci yahud ab laa jege foofu lu tax yónneewut ci ci jullit ñi suñ daam lu tax yónneewut ci jullit ñi dem ci yahud di ko leb te Abubakar nekk fi yor alal Usmaan nekk fi yor alal Abdurahmaan Awf nekk fi yor alal ñëpp bu ne leen jox di seen alal ñu daana jox ko mu dem yónni ci yahud kaana laa yasalu shay'an sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku mën a dund ba faatu ko doo laaj kenn dara day ba nga def ndax su'aal naw'u la min al-i'timaadi ala al-mas'uuli ki ngay laaj boo ko demee bay laaj fi ne daanaka sa lu bëri day da koy ñàkk seetlu ko rek bis boo soxlaa dara ba di ko laaj nit wedi yeeg ku ne léeg-léeg nga lamb boo xam ne du ngay xanaa dañ koy jaaroon noonu rek waaye yooyu ida sa'alta fas'alillah ida sa'alta fas'alillah watte di ko lool laaj watte di ko nit di ko laaj doomu aadama bul ko laaj mukk bàyyil ba nga xamee ne maanaam coobare ñëw na jox la rek walaw su'ila an-naasu turaba la awshaku ida qila haatu ay yamallu wa yamna'u suuf si képp ku ko doon tibi di ko jox nit ñi bu yàggee nga tox suuf si bu yàggee nga tox waxuma laak nag lu bàyyi ko càll ku la wax na la maanaam sa soxla yi daal moom nga ma ci mu tur loo ci soxla insha
allah mën nañ ko fay nga ne alhamdulilah gis nga waaye li moo ñu xëy nga ñëw ne ko facture kër gi de la moom lañ indi mu ne ko ñu mën a la ñaata la nga ne ko 25 000 mu yëkkati jox la ngoon jëndugul nga ñëwaat ne ko sama soxna de moo mucc léegi ngeen di laa bëgg waaye sëñ bi yow doom xanaa amoo loolu buñ la ko faaw maanaam bay boo xamal la yàlla yaa bay tool yow yaa ngi toroxati ñu ngi lay toroxati da ko yëgul ñu ngi lay toroxati wallahi booy ñaan yàlla waxuma la moom mu may la de waaye boo ko tàmbulee ñaan rek yaa ngi yëg ak ubóon yi bu mat sëkk moo xam may na la moo xam mayu la tey dana la may insha allahu taala waaw ñaan yàlla moom rek lañu war a def waaye bi dee moom baax na sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci ab yahud di ko leb yahud ba nekkoon na indi tay la na indi tay la wóolu ko de na indi tay la sallallahu alayhi wa sallam daal di mer ne wallahi inni la aminun fi samai wa fil ard man day asamaan wóolu nañ ma waa foofu itam ñi ma ci xam ñëpp wóolu nañ suñu borom nag wàccal gaay bi di ko defal wala tamudanna aynayk ila ma matta'na bihi azwajan minhum zarat alhayati dunya linaftinahum fii sallallahu alayhi wa sallam aaya bi def koo dund Omar mas na ko fekk ci benn mashruba mooy benn xurfa bu taxaloo woon ak jàkk ci wallahi ba ko fa fekkee Omar daa jooy ndax da koo fekk mu tëdd ci basang ak basang ak rombu jaan li ñuy wax ak rombu jaan tey ba mu ca tëddee Omar dugg mujj moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw gi yëpp ñu ngi marqué ci rombu jaan fi mu nekk ana lu ko nekkal ay saako yu nem-nem lu xam ngeen nem-nem ay saako yoo xam ne dañ ko duyee nem-nem moom la nekk ci biir néeg Omar xool ko ba yàgg muy jooy ne ko Kisra ak Kaysar liñ am du ko mënta ñaan sa borom mu ne bëri ne ko xaali wali dunya man lu may day addina ne ko haulaai qawmun ujjilat lahum tayyibatuhum ñooñu nga may wax seeni tayyibaat yàlla da leen koo teel a jox bu ëllëgee lu ñu leen di wax adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzawna adhabal hun moo tax nit ñi am na yu bëri yu ñuy jox ay tur yoo xam ne tur yi ñu koy jox doonu ndax léeg-léeg boo bëree ay soxna bari ay doom bari ay compte banque bi nga bari fii ay alal ju dul jeex bari ay fas bari ak jur luñ naan ko raam la barke bee bari la ñuy wax loolu addina alquran zuyina linnaasi hubbu shahawaati tàmbalee ko fan min an-nisaa wal baniin wal qanaatiir al-muqantarati min ad-dahabi wal fidda wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harth dhalika mataa'u al-hayaati ad-dunya te mbooleem ñi ngay tuddee loolu dong la bilaa de ko bu ñu waxee yàlla yi ñu tudd yëpp loolu dong lay wallahu indahu husnul ma'aab qul a'unabbi'ukum bi khayrin min dhalikum lilladhina taqaw 'inda rabbihim jannat tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalik jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura ba gaay di ne man ma di hada rasul yonent bi moom maam kii daal war na seetaan bi yow ko taal li nit ñi lekk lay lekk waaye même di dox ci marché bi gaa yi dox ci marché bi ba jàpp ne waru ko de waaye ci lu ba lawla unzila alayhi malak lu tee malaaka ànd ak moom fa yakuna ma'ahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu janna ya'kulu minha wa qala zalimun in tattabi'una illa rajulan mas'ura unzur kayfa darabu laka al-amsal fa dhallu wa la yastadun sabila bu tekki ne tabaraka alladhi in sha'a tuddal màggaayu yàlla mi nga xam ne bu ko sooboon jaala laka xayran min dalik yooyu gaa yooyu yëpp bu ko sooboon mu jox la lu ko gën te loolu mooy jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura te loolu insha Allah taala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda kon yooyu mbokk yi nañ koy bàyyi xel ku ko am nag yooyu noonu jël ko utiliser ko def ko ci yoon yàlla yow ku am wàccuwaay nga ca yàlla yooyu noonu ku ko am utiliser ko jëfee ko ci def ko ci yoon yàlla maanaam kenn du la yett su booba yent yàlla Suleymaan ngelaw lee ko daan yóbbu jamono boobu avion amagut bagaasam yëpp ci ngelaw la koy def mu yóbbu saxar naa la riixa tajri ngelaw li dox bi amri yi nekkut aasifa de ruxaan la tey
fu mu bëgg a dem la ko ngelaw la yóbbu xaydu asaab shayatin yëpp saa borom tàggatal ko léeg-léeg ku ko ju tooñ mu duma la mu yeewal wa shayatin nag ñenn ñi di ko tabaxal ay tabax yu rëy ñenn ñi di nuur ci biir géej gi di ko indil ay laali ak marjaan wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu la wax wa shayatin kulla banna'in wa ghawwas ñenn ñi mu yeew leen fële ndax dañ ko moy ndax waxoon na wa man yaziq minhum an amri nuziqhu min adhabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha lu mu bëgg ñu liggéeyal ko moo xam ay maxaarib lañ moo xam ay tamasil lañ moo xam ay jibaan jal jawaab yi war mu nekk xulu ay cin yoo xam ne maanaam cin yu doon la jàkke nga xam ne pour kenn mënu ko puus cin yi moom fi ñu nekk raasiyaat lañ kenn du leen yóbbu fenn borom bi subhanahu wa taala nee na hada atauna loolu sunu may la ne ko nag fam noonu bu la neex nga jox bu la neex nga bañ a jox kenn du la rek fam noonu aw am sëg bi xëy xisaab nga defe ne yooyu dafa yàqal dara ci kanam yi mu ne wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab la zulfa dafa am beneen boo xam ne wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa kon génn na ci moom wa inna lahu indana la zulfa am na beneen boo xam ne wallahu indahu husnul maab ginnaaw ñu ne dalika mataa'ul hayaati dunya mu yëgal ne loolu insha Allah taala moom bu la neexee nga tuddee ko barke waaw fekkee ne yiw lépp dañ koo jëlaat defaat ko ci yoonu yàlla kooku moom bu la neexee nga tuddee ko barke borom bi subhanahu wa taala ni ko li naftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa'mur ahlaka bis salati digalal so ñoñ julli ku ci am soxna yaa ngi dugg foofu digalal so ñoñ julli ay soxnaam ak doom yu jigéenam wa'mur digalal ahlaka so ñoñ bis salati ci julli wastabir ta nga muñ yow sayyidina Muhammad alayha ci julli kon julli ndekete ni muy jullee baaxut ndax dafa simple ba nga xam ne jurul ñu naan la istabir alayha wastabir alayha day wane ne julli ndekete dafa war a métti maanaam sallallahu alayhi wasallam fir nee na ko ci dundam daan julli ba ay tànkam lan ñu laaj ko mu ne afala akunu abdan shakura wastabir alayha xëy na moom cër bam ci am sax ñëpp agguñ ci waaye wa ala kullin wastabir muñal alayha ci julli day dem ba neex ci doomu aadama ba àgg ca dayo ba du ko yëgati waaye fekk moom cër yaa ngi koy yëg cër yi moom duñ ko fekk soroo gi nag moom mën na koy yëg ba nga xam ne julli rek ngay bëgg comme li daloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom maanaa bu duggee ci julli daanaka la mu bëggoon lépp am na ko ju'ilat qurratu ayni fi salaat dañoo xam nag qurratu ayni moom nekkul fi salaat bu ñu waxee yàlla dëgg qurratu ayni moom fi nisaa fil baniina fi yooyu noonu loolu mujaahada nga cay def ba so li gën a neex la ci àddina mu nekk julli te julli lu neex la wallahi maanaam jàkkaarloo ak borom bi subhanahu wa taala di ko wax iyyaka na'budu di ko wax iyyaka nasta'in benn pàcc nga doon ci mboolem lim bind ñu dàqalaa sabal yàlla nga nekk ci benn pàcc di ko léeg-léeg nga rukkoo léeg-léeg nga dem sujud yooyu boo ko dee teewlu yu rëy la maanaam julli moomu ngay gis noonu soo ko dee teewlu lu rëy la te it soo ko dee teewlu li mën a defar ci sa roo daanaka dara mënu ko ca defar ndax da ngay xool biñ ko bëggee jox sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fañ ko woo joxe ko ko fax moo lay xamal ne lu diis a diis la moo lay xamal ne def ko daay rek lu rëy kon bil munasaba nañ ci góorgóorlu moom julli di ciy teewlu ndax bi mu ne koo digalal sañoñ julli da ciy duggaale mbooleem loo xam ne julli balaa mat loola da jàpp muy xusuu nga nekk ci biir ak même njàpp say soxna buñ ko mënul yaa leen ko war a jàppal yaa leen ko war a jàngal julli mi itam kadaalik ñu bëri mënuñu yàlla xam na bu ñuy julli rek nga yëg ne maanaam ñi mënuñoo julli seet ko dugal ci jàkka yi seetlu rek sallallahu alayhi wa sallam ba ab arabi ñëwee julli ba àggal dikk ba koonu yu lu ko wax irja fa innaka tusalli moo ne loolu am muy def de fa innaka lam tusalli maanaam julli woo kon sa soxna bu fekkee ne day këppal wala muy rukkoo rukkoo bu baaxul wala muy sujjóot sujjóot bu baaxul yooyu yaa koy lijjanti ndax biñ ne laa wa'mur ahlaka bis salaati maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib kon digalal sa ñuy julli moo tax sallallahu alayhi wa sallam aaya bi daf koo jëfe lool ci ak dundam daana def suma saan
muy julli. Sayyidina Umar daana ko def moom itam bu ma saan yeewu di yee ay soxnaam ñuy julli. wa amur ahlak même ñenn ci saxaaba yi sax seen kër dañ koo séddale woon ci guddi gi ay xaaj, maanaam bu guddi gi bu ñu ko defee ñetti xaaj, lii borom kër gi taxaw ko su àggalee nelaw yee soxnaam mu àggale li ci des. am na ci kër goo xam ne dañ ko séddale woon ñetti xaaj, borom kër gi xaaj bu njëkk bi lay taxaw bu noppee yee soxnaam mu àggale beneen xaajum ñaareel bi, soxnaam bu yee woo ab xaadimam mu àggale ci xam julli. maanaam guddi gi lépp ci kër gi dañ ci julli, maanaam guddi gi lépp kër gi dañ ci julli, te loolu kat fii ne ma naa ne waaw julli moom ngay gis. bul bëgg ab dërëm mu ba defee ne soo nekkee ci wutum dërëm ma ci boppam dalaa war a bàyyiloo julli ni ko muur yu bëri def. ñu baal ay julli yu bëri la ñuy leb nekk ci usines yi di liggéeyal tubaab yi ñi nga xam ne gëmuñu borom bi subhanahu wa taala ba ngoon jot ñu boole julli yëpp di ko julli. loolu yàlla laa nasaluka rizqa wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha laa nasaluka rizqa, maanaam laajuñu la ngay dundal sa bopp wala ngay dundal sa njaboot, nahnu nun yàlla narzuquka noo lay wërsëgal. loolu yàlla da ci yeete ci ne ñu bëri liñ foog mooy julli boo ci dee nekk da lay yàqal. ñu bëri ba jàpp nañ ne buñ bàyyi seen magasin bi tëj ko dem julli ji jàkka jiwaat diggante boobu maanaam client yu bëri da leen fi mën a fàtta mbir yi di ma wut noonu. nahnu narzuquka bi yow yaa jox sa bopp wërsëg de da jàggi ne taxaw fi nga taxaw nit ñi di ñëwul loolu moo lay jox wërsëg de sa borom la jox wërsëg. te wal aqibatu mujj gu rafet ga li taqwa ñeel na ak ragal yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhanahu wa taala di jëfe lim leen sant di bàyyi lim leen tere. borom bi subhanahu wa taala foofu lu bëree bëri lu mu fi waroon leeral nekk na fa waxtu moo tax mu tekki ne walaw anna ahlaknaahum wa qaalu ba tey borom baa ngi net li ñi nga xam ne ay yéefar lañ nee ñu lawla yatiina lu tee mu indil nu moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi aaya kiimtaan lu mel ne yadoo yàlla joxoon Muusa, lu mel ne gileemu Saalix ga moom mi lu tee mu mën a indi yu mel noonu. lu tee sayyiduna Muhammad mën a indi loolu lawla yatiina bi aaya borom bi subhanahu wa taala bi aaya min rabbihi. gis nga ñoom xam nañu même aaya bu ko doon indi bu ko indi min indihi moom loolu tam maanaam gaa ñi ne ñu bàyyi xel même ñi nga xam ne gëmuñu yàlla même bu fekkee ne genn ci maana ngi bàyyi ko ci yow tam gëm nañ ne moom jógewul ci yow. lawla yatiina bi ayatin min rabbihi borom bi subhanahu wa taala ne awalam taatihi moo tax da leen a dikkewut bayyinatu ma fi suhufil ula. bayyinatu ma fi suhufil ula ñaari firi am na ci. firi bu njëkk bi mooy bayyina boobu maanaam burhaan, ndax da leen a dikkalu luy wane ak a firndeel dëggu téere jiitu woon te mooy alquranul karim. ndax wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan alayhi maanaam alquran ji yàlla jox yonent bi alayhi salaam day dëggal téere ko jiitu woon. kon lii nga xam ne day seede ne téere yi fi jiitu woon yëpp dëgg la loolu doyoon na leen sëg. awalam taati mu ndax da leen a dikkalul bayyinatu maa fi suhubil ula mooy lu mën a firndeel la woon ca téere yu njëkk ya ak wéram. moo tax Samaxsari dafa wax ne téere yooyu jiitu woon moom nekkuñu woon ay mu'jizaat. téere bi nag dafa nekk moom mu'jiza ci boppam nga xam ne dafa mel ne téere yi jiitu woon dañoo war a am aajo ci lu leen seede wane ne ci yàlla la bàyyi ko te téere bi def na lool muy alquran da lay nekk li la ne woon ci téere yi jiitu woon yëpp pour nga xamee ci ne ndeke téere yooyu sa borom leen wàcc woon. loolu am biri la ci. wala awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhubil ula bayyina bi maanaam bayaan mooy ndax la woon ca téere yi jiitu woon di tawraat ak injiil ndax da leen a ñëwal lu leen leeral loola maanaam ndax da leen a ñëwal la woon ca téere yooyee wane te la woon ca téere mooy lan mooy yàlla ñam yónni woon ci ñoom ay yonente ba ñu weddee su borom da leen alal. mu ne awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. kon alquranul karim ibnu kasir wala Shinqiti nee na ñaari firi yëpp bi mu jàpp ne moo ci gën a wér mooy bayyinatu ma fi suhufil ula alquran la jub ndax nee na
alquran xayru ma yufassiru bihi alquran wal quran te ci beneen barab boo qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbi qul innama al ayatu inda allah wa innama ana nadirun bi dajaa teg awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitab awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alayhi kon bayyinatu ma fi sahifil ula mooy alquran yi nga xam ne day dëggal ne téere yi woon yàlla moo leen joxoon yonente ya war na leen a doy sëkk kon alquran bu nekk ci yow yàlla wàcc ko ci bi yonente ñu di koy jàngal jurut ngay laaj yonente ba beneen aaya beneen kiimtaan ndax alquran ci boppa kiimtaan te loolu jamono bu nekk muy fekk borom bi subhanahu wa taala tekki ne walaw anna ahlaknaahum bu fekkoon ne dañ leen a alak ñoom waa Makka bi azabin ci mbugal moo xam ne min qablihi dafa njëkk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala dafa njëkk alquran bu yàlla jékki-jékki woon rek alak waa Makka te fekk alquran wàccagul kon la qaalu danañ wax ne ëllëg yawmal qiyaama rabbana yow sunu borom lawla arsalta ilayna lu teewoon nga yebal ci rasulan ndaw su ko defee fa nattabi nu mën a topp ayatika min qabli an nadilla njëkk nuy torox tey wa naxsa ak njëkk nuy gàccaw loolu ak bi ngi fi kon alquran mi nekkate bu mu nekk ci sa kanam ngay jëfe la ca biir ëllëg yawmal qiyaam doo torox waaye ëllëg yawmal qiyaam doo am gàcc suñu borom nee na waa Makka bu ma leen alagoon njëkk alquran di wàcc kon dañu mën a am aw lay fi man bu ëllëgee yawmal qiyaam dañ naan soo yebaloon ci nun ndaw jox ko ab téere nu mën a topp say aayaat su ko defee kon tey jii alkande ji du ci nekk loolu liñ ci dégg mooy même yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ba noppi indi alquran itam képp ko xam alquran la ca nekk soo yónni ji moo xam la ca yàlla lay wax faw boo demee yawmal qiyaam da nga am ay jafe-jafe ndax li la yàlla digal lépp ci alquran la ko def lim lay tere yëpp itam ci alquran la ko def kon téere boobu boo ko dëddoo waxoon na ko ci saaru ci njëlbeen gi man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyaamati wizran xaalidina fiihi wa sa'a lahu yawmal qiyaamati himla waxoon na itam wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa qul waxal yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kullun kenn ku nekk ci nun moo xam nun jullit ñi lañ mutarabbisun noo ngi néggandiku qul kullun mutarabbis nun am na lu ñuy néggandiku ci yéen yéen itam am na lu ngeen di néggandiku ci ñun yéefari li ñuy néggandiku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wax na ko ci yeneen barab wa min al a'rabi man yattaxidu ma yunfiqu qurbatin inda allahi wa salawatu rasul wa min al a'rabi man yattaxidu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawaa'ir kon ñoom li ñuy séntu ci yonente bi ak ci sahaaba mooy musiba dal seen kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ana lan lay séentu ci ñoom leeral na ko kon hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn yéen yéefar yi amul lenn lu ngeen di séentu ci ñun lu dul ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci nekk dafa baax ngir ak ñun benn mooy ngeen rey nu nu dajeeg yéen ngeen rey nu nu am shahada wala ñu dajeeg yéen not leen te ñaar yëpp ay husna yay dinañ ci ñun te ñun li ñu séentu ci yéen wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakum allahu bi adabin min indihi aw bi aydina kon fa tarabbasu inna ma'akum mutarabbisun loolu lay leeral fii ne qul kullun mutarabbis yéefar yi li ñu séentu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam mooy musiba dal seen kaw yonente bi alayhi salaatu salaam itam li muy séentu ci yéefar yi mooy yàlla wàcce ci seen kaw bugal bu fekkee ne topp ñu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tekki ne fa tarabbasu yàlla nee na ko na nga wax yéefar yooyu ne leen fa tarabbasu na ngeen xaar ba xam lu yàlla jëflante yéen parce que ta'lamuuna xam sa ngeen a xam man ashaabu siraati sawi ana ñan ñooy ñi tegu woon ci yoon wu jubi wa man ihtada ak ana ñan ñooy ñi gindeeku woon te loolu la chaque ci ne mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ànd ak moom ñoo nekk ci siraat al mustaqim insha allahu taala aaya bi borom bi baamu na ko ci alquran ay yoon sa ya'lamuuna gadan man al-kaddaabul ashir ci beneen barab mu ne wa sawfa ya'lamuuna hiina yarawna al-kaddaabul ashir ci beneen barab mu ne wa sawfa ya'lamuuna hiina yarawna al-'azaab man adallu sabiila su ko defee noo ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw yoon wi nga xam ne mooy jub te mooy siraatul mustaqim di yeesalaat di fàtt di mbokk yi ñu bañ a fàtte seen mbokki jullit ya nga xam ne ña ngi ci ab baram ñu leen di def naa bi may jógee fii léegi ci axbaar yi lu toll ci juróom benn téeméer ak juróom benn laa ko mujj bàyyi ñoo xam ne ñëpp lañ leen di sànni mënuñu koo fegu te kenn ku ci nekk da ngaa war a jàpp ne kooka sa mbokkum julli la wax la ko dal mën na laa dal kon ñu mën leen di fàtte ci ñaan ci waxtu julli yi ci biir guddi yi sa borom dimbale leen ba ñu not seeni noonu ña ca faatu ñoom itam